salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag comme ni ngeen ko gisee cere tam xarit lañ leen indil gis ngeen ko suñu ingrédients yëpp a ngi noonu am nañ foofu suñu ginaar am suñu ndawal lu xar daal di am foofu suñu soble gis ngeen ko bu ko defee au fur et à mesure ñuy dem di ngeen gis ingrédients yëpp ñu daal di koy taarale suñu yomb munte ñàkk ci cere tam xarit gis ngeen ko noonu am nañu foofu suñu raisin suñu haricot blanc daal di am foofu suñu ay nokkos tomate ñamb boo xam jëmb nañ ko ba pare gis ngeen ko am nañu lépp suñu ci na ngi ne ñu teg lu ñuy def rek mooy ñëw daal di jàll ndànk ci recette bi daal di commencer nag suñu cere voilà bu ko defee comme nu ngeen ko gisee damay ñëw commencer roof suñu ginaar am naa foofu nokkos boo xamante ni bi bu pare la dañ ko dëbb exprès pour ginaaru tamxarit bi bu ko defee ñu ñëw daal di jël roof ndànk comme ni ngeen koy gisee noonu voilà roof ci suuf roof ci kaw voilà jël dënn bi tamit gis nga ko noonu daal di koy roof bu ñu roofee ba suñu ginaar yëpp dañuy xorom ginaar gi xoromaale ndawal bi jël suñu deseti nokkos daal di koy diw ndawalu xar bi voilà gis nga ko noonu buñ ko diwee ba mu daj lu ñuy def tout simplement rek mooy daal di ñëw xool suñu dëwlin bi ñu tegoon fekk sens na ñu saaf suñu ay ginaar à part voilà gis ngeen ko noonu ginaar yi ñoom ñëpp la ñuy jël daal di ciy dugal saaf ko ba mu rafet am na ñoo xamante ne bu leen neexee dañuy saaf seen légume bu dee da ngeen bëgg a saaf légumes yi da ngeen di saaf légumes yi ba pare soog a saaf tout simplement ginaar yi voilà man tey samay légumes dama koy tëmbal ma xool daal di ñëw def sama dëwlin pour ñëw commencer sama cere foofu nag ndawal li laa fay rosi bu dëwlin bi tàngee gis nga ko ma jël ndawalu xar bi daal di ñëw tranquillement daal di ko cay rosi gis ngeen ko noonu voilà gis nga ko damay jegele plate bi pour mu gën a jege ndax tibb bi dem beeg ñëw bi voilà daal di jël ndawal bi yëpp daal di ko ciy def bu ko defee nag lu may def tout simplement mooy daal di yëngal xoromoon naa ko sànq waaye dañuy daal di def rek dolliwaat tuuti xorom voilà xorom moom boo départ yi cin rek danga ko war a def ma daal di tëj bàyyi suñu ndawal dog gis nga ko revenir nañu suñu ndawal xaw na muus tuuti lu may def tout simplement mooy daal di jël sama soble daal di ko ciy def gis ngeen soble bi ca départ ba laa ko def am na ñoo xamante ni dañuy bëgg diigal seen soble su leen neexee mën ngeen ko def mais man ñii laa ko toggee sauce bi dina far du far trop te ba pare day neex daal bu ko defee ma daal di ciy def sama tomate yi ma jàmboon xaaj bi daal di jël sama tomate loqati tamit daal di ko ciy def gis ngeen ko noonu daal di yëngal voilà amalgame ko gis nga ko daal di ñëw nag daal di ciy def nokkos bi tamit dama ciy laal ci départ bi bu ko defee sama cin dafay teel a am goût munul ñàkk loolu faaw mu am ñu daal di yëngal tout le temps dañuy yëngal rek chose xool suñu cin fu mu toll gis nga ko noonu ñu yëngal ba mu daj kapp ñu ñuy def rek tout simplement mooy daal di bàyyi mu ñëw dog gis nga ko commencé na di dog ñu ñëw yëngal amalgame voilà gis ngeen suñu soble na muy ñoree di commencé di seey c'est important man noonu la ma dàqalee ci cere ndawal bi tamit day ñoraale presque ci rosi bi ndax dañ ko rosi ba mu dog ñu daal di ñëw laal ci laurier bi moom buy dugg rek di wane melokaanam cere mënta ñàkk laurier voilà gis nga ko noonu ñu daal di bàyyi mu gën a dog ñu daal di ñëwaat gis nga ko bi ñëwaatee tamit gis nga ko ba ngay dog ndànk-ndànk di tuqi-tuqi gis nga ko ñu jëlaat daal di yëngal voilà rosi bu dog te dal lañu koy rosi gis nga ko noonu tëjaat ko tuuti dem ñëw mu dog lu ñuy def tout simplement mooy ñëw ñulu ko gis ngeen ko insisté wuñu ci tomate bi ba tomate bi di xëm defuñu ci non plus tomate bu bari c'est fait exprès parce que dañu bëgg a alléger yépp ci tamxarit bi bu ko defee nit ñi mën a profiter lekk ni ñu bëggee sans pour autant que mu indi leen benn problème de difficulté voilà bu ko defee def nañ suñu carotte def suñu ñaambi def suñu chou yooyu mooy yu dëgër yi dañuy tëj bàyyi mu ñor gis nga ko noonu suñu ñëwaatee fekk ganj na lu ñuy def tout simplement mooy gis nga ko daal di xool gis ni suñu légumes commencé na ñor bu ko defee nag ñu ñëw indi légumes yi nga xamante ni bi dañoo nooy dañuy gaaw a tas comme lu mel ni yomb gis nga ko doo ko sax xolli parce que boo xollee day tas moom dafa gaaw a ñor def pomme de terre daal di jël suñu ay ginaar yi nga xam saafoon nañ ko nag daal di ko cay tëmbal gis nga ko bu ko defee moom it day ñëw naan ci ñeex mi daal di jël suñu nokkos daal di ñëw diigal nokkos bu fatt taraj
ñëw diigal ko ci. Gis ngeen defaataguma soble te duma defaat soble. Voilà boo ko defee ma defee sama nokkos ba pare lu may def mooy ñëw jël sama tamaate bi ma jamboon te def ci genn wàll bi ci rosi ba ñëw defaat ko ci. Comme ni macha allah waxee tamaate mooy faral du soble. Ma sànni sama ay poivron vert jaune rouge mu indi couleur ak goût. Ma def samay laurier encore parce que laurier moom cere moom laurier bee ko daal di sàppali xorom bi munul ñàkk ndax légumes yi dañuy jël seen wàll ci xorom bi. bu ko defee nag ñu daal di tëj daal di ñëw jël sama poireau lu vert li moom laa laxas noonu tëmbal ko ci mu bàyyi guwam waaye lu weex li moom laa dëbb ci nokkos bi. gis nga ko bi ñu demee tuuti dem ñëw jëlal suñu wàññi suñu gaz légumes yi ñor ndànk diwlin ba ñaayaat ci kaw. gis nga suñu pomme de terre on a besoin que mu reste entier bañ a tas. lépp ñor na lépp reste intact benn légume tasul. gis ngeen ko noonu lu ñuy ñëw def tout simplement mooy ñëw daal di tonni. Tonni bi sax daanaka du tonni tibb ñeex la presque ndax damay tonni waale diwlin bi di tibbaale ñeex ndax dama bëgg bu ma koy bomb mu bañ a niin wow. comme nu ma ko waxee dañoo bëgg cere joo xamante ni bii dina sain dina neex a lekk te du bëri dëwlin. voilà looloo tax ma tibbaale ñeex pour defaale ko ci bomb bi. gis nga ko noonu terewul am nañu ñeex suñu cere ngay kon ne di tuqi ñu daal di ñëw jàll ndànk ci suñu bomb. am nañu suñu cere dañ koo delloowaat ndax teyoon nañ ko ba pare laaloo ko ba mu normal. gis ngeen ko noonu li ñuy ñëw ut ci lu yem rek lañ ciy ut. xam nga ñangeen ñi duñu lekk turu yàlla li ñuy dundee moo tax lu yem laa cay wut. li ci lekket gi yëpp ma bàyyil ko fa jaañeen yi ak faaleen yi ak jengeen yi ak mbengeen yi. ayca gis ngeen ko am nañu suñu cere. bu ko defee lu may def mooy ñëw laal ci raisin sec daal di ciy laal tamit haricot blanc comme nu ngeen ko gisee noonu. voilà bu ñu laalee suñu haricot blanc ba pare lu ñuy def rek mooy dama jël louche bi nga xamante ni bi moom laa doon tànqee pour ñëw tibb sama ñeex daal di commencer nag sama bomb. voilà bomb bi nag xam naa dina am ñoo xamante ni bii dina simple lool ci seen bët mais dina neex loolu it ndax lu digeste lay doon. bu ko defee gis nga ko ñu daal di ñëw bomb suñu cere tranquillement. waaw amalgame gis nga ko yëkkati fépp daal di tooy. bu ñu neexoon ñu def ci beurre bu ñu neexoon ñu def ci diwu ñor bu ñu neexoon ñu def ay boulettes dolli ko ci munoon nañ ci def lu ñu neex mais bon on a préféré def ko nii mu soft. lii cere bu soft la comme ni ko xale yi di waxee. gis nga ko noonu dañuy daal di yëngal amalgame gis nga ko ba mu rafet comme ni ngeen koy gisee noonu. ñu daal di dolli ñeex bi s'il le faut. waaw dolli ñeex ni ko xale yi di waxee yokk cere dolli ñeex daal di koy mélanger ba am li ñu bëgg ci suñu cere nga xam niinul torop waaye cere bi naan na ci ñeex bi bomb bu civilisé bu yem. bu ko defee lu ñuy def tout simplement ñu ñëw daal di leen koy présenter. gis ngeen ko noonu suñu cere nag daal di nay pare jëlal. neex la def bay bëgg a dee jëlal ni ñu ngi ko présenter. am nañ suñu ñeex gis nga ñeex bi farul dafa fluide mais ñeex bu fluide quand même mooy lekk cere ndax cere dafa diis. bu cere ji diisee ñeex mi diis du sotti. bu ko defee gis ngeen ko dañ leen koy daal di ñeexal loolu mënul ñàkk. gis ngeen ko noonu daal di leen ko ci ñeexal ba mu daj kàpp. voilà cere bi neex na am na goût trop bon. gis ngeen ko nii lii lañ leen indiloon tey. j'espère que liñ leen indil tamit neex na leen. gis ngeen ko mi ngi noonu wante balaa ñuy tàggatoo ak yéen mënul ñàkk ñu remercier ñi nga xamante ni bii macha allah ñoo jàpp ci vidéo bi ku mel ni Ngaati Mbeng nga xamante ni bii macha allah bu may tourner day sonn bay bëgg a dee. day teel a yeewu nekk ci mise en place yi te mise en place képp kuy def vidéo rek xam na ni mise en place dafa metti mu daal di ciy jàpp. ku mel ni Mounass Ndiaye nga xam mooy indi touche bu amusante bi di ñu reeloo di indi bonne humeur bi. Khadija Bari moo leen téyeloon caméra YouTube bi may mun a téye caméra TikTok bi gis ngeen ko noonu. bu ko defee lii lañ leen indiloon. j'espère que li ñu indil neex na leen. may gërëm ku mel ni Tuuti Fashion ndax yére bi ma njëkk a sol moo ma ko ñawal may ma ko ma di ko remercier bu baax a baax yére bi ma sol ni Nogay lay moo ko ñaw comme lu ngeen ko gisee. voilà bu ko defee dañuy bàyyi Khadija daal di leen di zoomal cere ji ngeen xool ko. voilà ñu daal di koy savourer avec les yeux. may remercier bu baax a baax nag balaa boobu sama waa famille ndax tamit
dompat sax ci sot la bokk ñoom dañ ci jàpp di su may def vidéo ndax def nga nii waxeel nii solal lii awma seen fay tey nag duma leen lim mais remercier naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax yàlla na ma leen yàlla fayal bu ko defee gis ngeen ko noonu Khadija daal leen di zoomal cere ji loolu mënul ñàkk ngeen gis ni cere ji soft na tamaate ji bariwul soos bi farul nipp bu ko defee dafa soft di nga ci mën a lekk ba suur te du la gaañ voilà vidéo yi nag mënuñu koo tëj macha allah te gërëmuma ki nga xamante ni bii mooy sama jëkkër bari pulo la berger nee naa la xer wa tey sàkket da cay daru moo jàppale kooku nee naa leen duma ko gërëm dama koy ñaanal dama koy bàyyi ak yàlla sàmmal ma ko ci barke Seydina Mohamed voilà léegi nag gis ngeen ko lii lañ leen indi bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye